Bamba laxasaay mu ngi ci jàmm. ñoom ñëpp ñu ngi nelaw de. Duudu. mbaa Mbay Wàdd ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm de. Duudu est-ce que ñoom Fobé rek ñoom Abu Ndiaseek ñoom Abdou Seck ak ñoom Caatu Fora ñu ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm de. Duudu Maxime Bergane mu ngi ci jàmm big reer na. Duudu est-ce que waa jàmm gën ñu ngi ci jàmm na may laaj. ñu ngi nelaw de. ma jigéen am nga mbokk jàmm gën. déedéet. amoo fa xarit. déedéet. amoo fa benn ancien copain de classe. déedéet jàmm gën moom wax dëgg yàlla xaw ma lu bari de. waaye ñu ngi ci jàmm nga yaakaar. ñu ngi ci jàmm jàmmay umpe nag sëñ Buur ñu ngi ci jàmm kay. kuy jàkkaaru Modou Lo di nga ne ci jàmm. ah sëñ Buur xam nga ñu ne gëm-gëm la ñuy demee ak yaakaar. Usaama de keroog bi mu jàppee borom ndel bi lañ ci pi ko pakos bi keroog ca ëllëg sa benn restaurant ubbiwul Pikine tali bu bees ba tali bu mag ba teg sàkku benn may nga jaay maire daan jaay forde sax dañu xëy mer syndicat dañu ko tëj lendemain combat boobu altine boobu waaw jaay ñu Usaama nii ma gis yàlla bu ñu baare route nationale bi le 25 non quand même novembre nañu bàyyi route nationale bi nag. ma jigéen ba pimpé nga ci jàmm yëpp a ngi ci jàmm sëñ Buur. pimpé man la sa xarit alaaji buur geel mbaay bi nga gisee vidéo Modou Lo bi démb mbaa yaa ngi ci jàmm pimpé Abu Ndiasse mbaa yaa ngi ci jàmm sama xarit boobu ay waay dogo ci néegi tugal bàyyu sitta xaritam soppeem dogo faali maa wa joor ko ma sàmba yaa joloor mbaa yaa ngi ci jàmm Abdou Seck sama xarit ca Amérique Abdou mbaa yaa ngi ci jàmm en tout cas Modou Lo la ñuy dajeel te ni ma ko gisee yokk naa garaatam ni la maa ko tuddee Usaama waa léegi luy Usaama sëñ Buur. Usaama Ben Laden ah Ben Laden. ah oui père ba papay Mansour ba mooy la Mollah ok. ñoom Franc ñëpp ay jëwrinam lañu man de ma ko gisee damaa tiit barki Rasulaay dama ko gisee damaa tiit ma jigéen dama fee jógee defi reportage ba Fandène du maag yow ànd wala maag waagaan ñu dem ba ca kër seen kër gu mag fekk fa ndijaayam bu ñuy wax Henri Pierre keroog maa ngi ko fekk mu nga solub feret keroog ba mu waxee la ma ne Modou gaa ñi dañoo defee ni ñoo ko man ba booba boobu mu ngi waaj ko ma Kamba Baldé waa baax na sëñ Buur man de wax dëgg yàlla ni ngay waxee nii ci Modou Lo man damaa mujj ragal Modou Lo sax. billaahi damaa mujj sax man ragal Modou Lo ci ni ngay waxee nii ci moom. man day ñemew ma ko waaw maa xam nga dëkk bi nag wax fi dëgg dafa jafe. mais Doudou moom tarkindaa la moom Doudou moom il est catégorique moom. non man du question tarkindaa ak kon curki nga curkeeg Demba Ka mais xam nga dafa nekk dëkk boo xamante ni wax fi dëgg dafa metti da ngay bëri noonu teg si te li muy wax weddiwuñu ko ci Modou Lo Modou xarañ Lo la nit mënta nat yaa Usaama xaw ma yaa Ustaas xaw ma yaa Usaama neel Usaama des fois bu buur di wax nañu xool ci yan position lay waxee waaw te bañ a jiital farlu man heure bu waxee si Modou dama koy contrer si Siteu laay far parce que yenn yi foog muy am équilibre parce que mu ngi ñu fi toog ne Modou Lo moo mën moo daa ko bëree moo lii moo laa jox ko lépp mënta ne Siteu tamit mbër la te moom it dafa ñafe ba yegg si fi mu yegg si bi ñu tàmbalee di waxtaan ci Modou ak ki nga xamante ni moo di Siteu ba léegi chaque jour yaa ngi dégg yan anam la Siteu mën a def pour daan Modou xarañ Lo waaye Modou yan anam la war a moytu si Siteu ça veut dire que ñi ngi mélanger lépp rek di boole mais tey nag image bi nga xamante ni gis nañ ko moom bi muy wax si wan xarañ Lo laa gisee si wan xarañ Lo moo ko esthète ñu nekk salle de musculation mais gis nga Modou boo xoolee ñi mu boole ñëpp Siteu ëpp leen d'accord boo xoolee si taay Siteu ëpp leen te ñooñu lay nekkal salle de musculation ñooñu lay kontaagal buy def ci suuf bi pour wan la ni rek dañu ne woon day ñàkkal fayda làmb ji ay dañ ko commune ak yooyu man dama jàpp ni Modou est-ce que lu commune bee tax Modou jël en charge combat bi
li ñu ne woon Modou dafa ñëw pour joxe couronne wi bàyyi. man de li ma ci dégg di xibaar. ñëw waaw bàyyi noonu. bu déggul dara. dégg na de. waaw bul wax. ay yéegale. jeexal naa. Mbuur déggul dara. Mbuur déggul dara day wax rek. Doudou coow la laa xam li ko indi. déggul dara. coow la li tax Modou Lo ni mu bëggee woon Siteu Siteu nekk xaritam nekkoon doomu ndeyam lu tax mu dem ba ci biir na day bëreek moom mbir la maa xam coow la. xam na ko de. barke Xaadimu Rasuul maa xam coow la Doudou. ñëwal. Doudou man la Al Jazeera Ngom bul fàtte loolu. Mas Modou yaa Osama. takbir. ya Allah allahu akbar. allahu akbar. mooy li ma la wax léegi dafa di nit koo xamante ni dafa bokk ci làmb te nit mënu koo natt Modou tuddoon na Modou mais léegi Doudou Lo la tudd. waaw Doudou sax Doudou Lo léegi Osama Lo. Usaama Usaama Lo. changé nañu waat tural. Usaama Lo Usaama Lo. waay waay. léegi Usaama Lo. Usaama gis nga commentaire yi supporter ngi bind Usaama bind leen Usaama validé naa ko tey maa tudde woon Ama Baldé lañ ci Peko Pakos bi maa tudde woon Balla Gaye 2 Cukkuli ba mu yàgg ma tuddee ko Simba ba mu yàgg ma tuddee ko Fawzayni Franc maa ko tuddee Kambe bi njaago or bi bés ni ki tey tuddee naa Modou xarañ loolu tur bu bees mooy Usaama. benn la den. loolu leer na du benn la den. ñëwal. du da ngaa tiit. Doudou Gueye daa mel ni ku choqué fi mu ne nii. non choqué bu ma de dama xam ni moom ku mu tuddee tur day jàll. day jàll. papam noonu la mel papam ay kër gi daf leen jàpp ay dessin animé. mu loolu xam nga ne maa ko njëkk a tuddee neex a faral dimanche. waaw wallaay lancé. ku mu jox tur day dem. boobu maa nga Sénégal je me rappelle muy préparé combat am ak Gris Bordeaux keroog ñaa xarañ loo le sénateur du président de la république keroog téeméer yu bari la ko demee jamono boobu ñaa par téeméer laa joxe yu bees ca parcelle keroog mu ngi sol benn silettement Chicago ak benn culotte Chicago ak ay dàll Jordan ne ma buur loo wax ci Modou Lo ma ne ko ba si ko tey tuddee naa ko neex a faral ku ko faral dimanche doo mer ku ko faral dimanche doo jooy ñaa di ma teral di ma battre ma dem ba mu yàgg tuddee ko yaa oustaz maa ko wax léegi ñëpp moom la ñuy wax Pape Cheikh Diallo lu muy woowee Modou Lo yaa oustaz Abba lu muy woowee Modou Lo yaa oustaz man la alaaji buur léegi nag nuyuwaat ma. tuddee naa ko turu bees tàq yaa Usaama benn la den foofa toj. maa joxe loolu. Doudou. waaw mooy li mu la wax buur si buur moom ku mu tuddee tur day jàll papam moo mel noonu papam suñu kër gi yëpp ay dessin animé lañ waaw tuddee ñëpp lay tuddee ay mbottu ay cukkuloog ay dessin animé ñëw ay bobeek ay bobi antara ak ay antara yooyu yooyu du lu tuddee Armando. moom papam la jël ku mu tuddee tur rek day jàll mais pour walla ni mas combat la ci liñ jëm noonu combat la te Siteu woote na foofu nga xamante ne mooy seen defee Januar mais open est-ce que press Sa Touba joué wul ci ñoom psychologiquement Doudou. waaw mënta ñàkk parce que Sa Touba da leen ni jour open press bi billahi wallahi tallahi dinaa teew ci biir open press bi bu fekkee il se méfie de Sa Touba pour defee ko Januar bon je sais pas damay laaj du samay wax waaye daal open press daal le 17 Januar la. mais psychologiquement day dox seen moyen mais pas ay su fa duggee booy dinañ ko defaral man maa la wax nii te Sa Touba yorul ay jinne yorul ay rab ba war a mën a dox foofu Doudou Sa punkal la nag bu mag la. Sa Touba dafa yor ay jinne non nag bu mag la waaw yow nag tamit bu mag la Doudou non nag bu mag la waaye Doudou buur nag bu mag la man xam naa Sa Touba. woo kan la Doudou Sa Touba man damaa fekkee Sa Touba ñun dañuy toog stade nii di seen làmb mu ne buur combat bi diw ak diw ak diw mën na ko amu ne ma du yegg barki Xaadimu Rasuul te waa xamante noonu lay demee billaay wallaay mais yaakaar nga ni dina dem. non Sa Touba nante la xam nga ay Sa Touba ay sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy dafa am lu ñuy joué ci combat Modou Lo ay machine la jóg mooy dañuy yeewu quoi mooy psychologiquement ñoom dañuy bokk ci combat bi dañ ciy bokk quoi boo xoolee Sa Touba bi mu waxee loolu rek subitement le lendemain la ñu xëy annoncé ni que ne open press su Touba Januar d'accord
war na ko defee Dionewar Dionewar c'est sa village natal mais dama gëm ni que li ëpp ci ay supporters am ñoo ngi fii Dakar pour man pour créer moins de risques Siteu mënoon na ko defee Diamaguène pare ci parce que dafa yor benn public jeune te ñoom ñëpp dañuy jéem a bàbbeeku dem Dionewar te bëgguma mu am benn frais boo xam ne Siteu moo koy fay xaw ma est-ce que xam nga ce que je veux dire donc su ma doon moom na ko defee Diamaguène mu jeex ku ne dem waaw donc waaw bon mais nag xaw ma lox bu ko defee Dionewar waaw wóolootuñu kenn waaw moom loolu de kuy dajeeg moom bul wóolu kenn fi ka làmb ji toll la kuy dajeeg moom bul wóolu kenn jano jeex na bu yàgg sax waaye neex na non mais neex na ma jigéen dafa neex non ma jigéen dafa neex nga supporter Modou Lay yaaw saama